xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Ndoye di ancien ministre ci régime président Macky Sall daal dinay porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Toussaint Manga di actuel directeur général bu LONASE coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Alioune Ndoye ne lu sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Toussaint Manga moom mooy que ne kookee di Toussaint Manga dafa fësal aku publication ci Facebook daal di wax que ne kii di Alioune Ndoye di maire bu Dakar Plateau moo ngi amal ay démarches di def coûte que coûte ngir jéem a jëlee keesu LONASE yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ca foofee ca Dakar Plateau te en réalité kenn ci doomam yu jigéen ñi akub milliardaire la te li ni mel bu amee LONASE moom moo ko daal di waral waaye tamit kii di Alioune Ndoye ne kii di Toussaint Manga dafa daal di wax que ne moom moomee di Alioune Ndoye waa LONASE jéem nañoo taseeg moom ba sonn ngir ñu daal di waxtaan donte dañ koy daal di fay bépp kees bu ñu fa daal di installé waaye ne kii di Alioune Ndoye da doon bañ li ni mel. nee nag sëgëm kii di Toussaint Manga moom moo jël accusation yooyee daal di koy teg ci ndoddam mais daal dina koy porter plainte ngir kookee daal di andi ay justificatif jëmale ko ci doomam bu jigéen bi nga xam ne am na ay milliards te waa LONASE daal di koy waral ne kookee di Toussaint Manga na ko daal di jox tur doomam bu jigéen bu nekk milliardaire te waa LONASE daal di koy waral ci réewu Sénégal ne tamit kii di Toussaint Manga na andi akub document buy wane que ne waa LONASE mus nañoo sàkku ci moom akub rendez-vous mu daal di koy bañ ne tamit kii di Toussaint Manga na daal di andi akub document buy firndeel que ne kees yi nga xam ne dañ ko daal di installé foofee ca Dakar Plateau ñooñee dañuy daal di fay mairie ba fa daal di nekk. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Toussaint Manga kàddu yum daal di fësal jëmale ko ci jëmmam dara ba dara booloo ci jeex nekkul dëgg ne kookee di Toussaint Manga ci document yi nga xam ne moom daal dina koy laaj yépp du ko ci andil benn nee nag li ni mel moom moo sabab mu koy toppee diffamation ak diffusion de fausses nouvelles te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di saisir justice yoonu réewu Sénégal ngir dëgg daal di am seen diggante ñu daal di leeral mbir moomee ba mu leer naññ. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.